suñu émission sunu kaay yi ci biir sunu label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy beurru ndaw yi toujours ñu ngi ci vacances yi mais tey dañuy dem si benn pàcc boo xamante ne nag ñu bëri dañ leen di fàtte ci société bi muy handicapé yi ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax di leen di nuyoo comme ni ñu nuyoo buur di leen di wax dal leen ak jàmm ci sunu kaay émission bu téye buzz bi di jëlu. dafa leer macha allah. naa man lu ma jaaxal tey. suñu kaa bi tey moom dafa ñëw heure. waaw mais moom loolu laa la bëggoon wax sax moom tardé wul de mais ku démb mel ni ko invité démb. boo ma jaaxal ñun saa bu ñu amee invité non kaa lay doon day tardé. 10h30 la ñëw. moo ma jaaxal monsieur Diouf xanaa ñëw naan ñu. 10h30. yow ñu ne la 8h30 mu fekk la fi yow nga ñëw asafra 9h30 fekk la fi yow nga ñëw 10h30. moo ma jaaxal mbete ku jóge Matam. dina embouteillage bi ñu comprendre ko rek te fu mu dëkk dafa sori tamit. d'accord mais beneen question di jéego ana la oreille tamit. la oreille de taille moom mooy loolu quoi taille. li ñu ko wax sax gars yi ak may laajte ana oreille rek. non taille gars yi ñoo ko laal mais ana mu ngi fi. loolu ko jot. mu ngi kër ga. est-ce que du yow yaa ko ne mu toog. non. kon baax na en tout cas ñu ngi koy nuyu bu baax di ko souhaiter quand même un très bon rétablissement mais moom tamit il faut ñu kaa ko pour xool effectivement lan moo ko jot parce que palu la wax mais dinañ xool est-ce que Covidul. loolu tamit ci kaay la non du Covid. du Covid kon baax na aggraver affaire yi tamit. voilà donc tey ñuy dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Cheikh Sadibou Fall di professeur d'éducation physique en même temps di formateur ci spécial olympique ce Sénégal monsieur Fall. jërëjëf Fatou. jërëjëf Didier maa ngi leen di gërëm ci invitation bi. di kontaan ci sama teewaay fii. fas yéene wax ci kaay. waaw ay kaa moom ñàkkut ci dëkk bi moom. mais moom faw ñu génnee kaay. yu ci gën a mag yi ba ci gën a ndaw yi. waaw li ñu bàyyi yow ci fan nga bokk yu mag yi yu ndaw yi wala ci digg yi. non man kaay dama leen di séntu nii rek. da nga leen di séntu nii rek bokkoo ci. yaay kaa voilà donc ñuy waxtaanee beurru ndaw yi biñ ne beurre dégg nga wolof. waaw beurre mooy lan. beurru ndaw yi. man di beurre lekk laa ci xam. duñ ci mburu lekk. loolu kaala tamit. kaala kay kaala de. beurre moom. waaw kaala de. li ñuy diw ci mburu laa xam. waaw kaala de. mais beurre boobu mooy maanaam beurre tax ci de bu tubaab bi. mais ci olof biñ la nee beurre. boobu mooy vacances. ok gis nga. waaw loolu temps yi dama xarañ ci wolof xam nga gars yi dañ ma doon reproché ni dama trop wesh quoi. wesh mais léegi damay def bu enfant. boo gëstoo di ñëw di ñu rey fii nii kay après ñu dem. gëstu rek ñu lay laaj rek nga bind nga kii rek nga ñëw rey fii daal ma temps waaw mais lépp ci jàng bi la. waaw baax na du weesu de jàng du weesu de. waaw baax na n'est-ce pas ça yow mii di formateur jàng du weesu. waaw daanaka bi moom nit moom saa su ne da ngay wër di. waaw mais bul ci bokk. kay foog ma ciy baax ndax yaa ngi nii jàngi boo. voilà donc. di jëlu oui merci beaucoup loo ñu indil tey. waaw tey li ma indi mooy dafa am benn xale bu jigéen ñëw bu ñëw vacances. di ñëw vacances dafa jógee dëkk kaw bi ñëw fii vacances waaw. far ñu violé ko. fan lañ ko violé ci ki mu doon liggéeyee. waaw d'accord. loolu doy na waar bi. billaay su ma ko waxee sax sama xol day tellement que. voilà quoi c'est dis dafa doy waar te en plus li ma gën a jaaxal mooy. dañu ne état bi dafa kii dañu teg ay loi boo xam ne waaw voté loo xam ne. buy criminaliser quand même le viol. le viol ku violé rek loi bi lu mu wax rek crime la dañ koy appliquer mais boobu ba léegi mu ngi gën a law rek mu ngi gën a chaque jour nga dégg ano loi yooyu noonu ak seen objectif yooyu noonu c'est quoi. ndax atteindre nañ ko. man Sadibou je sais que quand même par rapport au viol ci juillet ci période juillet daaw on était à 200 et quelques cas de viol au Sénégal donc instant yi nii man leer na ma ne doublé na ndax ci at bi dañuy dégg ci cas de viol moom bëri na mais quand même ko jógee dëkk ba ñëw di daan si doole est-ce que nga ñëw jël ko sa kër ba pare yegg ci kawam quand même c'est inadmissible. waaw xam nga yow en tant que professeur voilà. parce que je me dis que ak nu mu munti demee. violence. quelle que soit la forme. bu mu mën a doon. waruñu ko bàyyi muy law ci dëkk bi. rawatina bu ñu demee bay voter ay loi di teg ay daan. ci képp ku violenté doomu aadama. parce que viol dafa nekk li nga xamante ne boo
quand tu es victime de ça traumatisme bu mu la mën a teg mën na la affecter toute ta vie mën na la affecter toute ta vie surtout boo amulee soutien familial bi. boo amulee soutien familial souvent ñu muy dal nag c'est des gens yu nga xamante ne seen situation sociale doxewul noonu. waaw da leen di dal am na ñu nga xamante ne ci biir kër gi la leen di dalee am na ñu nga xamante ne dañuy ci biti la leen di dalee. mais quelle que soit situation bi ak fu mu la munti dalee. du lu nit mën a rafetlu. du lu nit mën a rafetlu. est-ce que du seen ñàkk gentleman tamit góor ñi du ngeen jéem a gentleman tuuti. waaw gentleman bon. bàyyi viol yi quoi. waaw gentleman moom. ku nekk ak sa xeet rek. ak natt bi la yàlla teg rek. waaw ñeneen ñi bon mën nga ne nattu la. mais ñeneen ñi dañoo topp seen nafs lu neex seen bakkan rek. ba yeddi ñuy àgg ci yenn yi. mais nag nit moom balaa ngay poser acte moom war nga ko xoolaat ko. te am conséquence du ci yéen góor ñi de. ñun da ngeen di poser acte ba pare doo ko xool. te en plus aussi Fatou xam naa émission bi beneen émission dañ ci gën a xuus. mais am na viol yoo xamante ni foo est-ce que xam nga ni am na viol yoo xamante ni egguñu justice. egguñu gendarmerie ni la police. parce que lu tax parents yi ñoo ciy teg seen loxo bu mu jëm kaw et cetera ba mu dee donc loolu aussi voilà quoi parents yi am nañu part de responsabilité xam naa émission bi tam beneen émission dinañ si xuus parce que loolu kaala tamit mais aussi fi ma question bi ma am tamit mais est-ce que ñi nga xam ne dañuy jóge dëkk ba ñëw fii nii tamit xale yi pour daan seen doole est-ce qu'ils ne sont pas laissés à elles-mêmes parce que des fois da ngay gis ci carrefour yi la ñuy toog kan moo yor seen garantie kan moo yor seen sécurité loolu aussi war nañ si bàyyi xel da nga ñëw toog rek kenn ñëw la dama soxla li mu jox la nga jox ki fa nekk 5000 francs ou 10 000 francs jeex na. en fait ci wàllu sécurité man li ma gëm mooy lan suñu état moo war a aar ay citoyens am. quel que soit nit ki fu mu mënti jóge ak luy dayoon état bi dafa war a garantir la sécurité de tous les citoyens donc ki jóge village ñëw di daan dooleem amaana situation am moo ko permettre mu mën a toog village njëriñu foofu mais nag souvent c'est des cas yu nga xamante ne ay élèves lañu école day tëj ñuy ñëw préparer ouverture prochaine jëm liggéey am lu ñuy yóbbul seen famille am lu ñuy jëndee seen fourniture affaire yooyu inscription yeeg yooyu ak solo yi parce que man milieu rural lay servir situation yu fa ne xam nañ ko dañ koy gis di ko rencontrer tout le temps voilà donc cas yooyu bu amee ba nga yow bëgg a profito ci situation sociale u nit ki ba di ko teg yenn yi du yoon donc suñu état dafa war a jël ay mesures par rapport à ça loi yi ñu koy appliquer amul diw lii mooy dayoom amul lii mooy statut am loi la pour citoyens yi yëpp la. yow fan ngay servir Sadibou. maa ngi dans la région de Fatick académie Fatick waaw moom maa ngi dëkku Macky Sall voilà yow du ma la laajal koo votel parce que xam naa ne puisque yaa ngi dëkku Macky ngay votel. dëkku Macky taxul nga voté Macky. non mais dëkku Macky taxul nga voté Macky waaw. Macky buñ demee ba nar koo votel maanaam jéego yu mu teg ak liggéey bu mu sumb nan la ko defee ak lu mu ñu dikkal njëg mi yooyu surtout waaw mooy tax ngay votel ko pas programme bi c'est important mooy tax ngay votel nii waaw mais quant à ci élection yu mujj yu ñu jóge nii ça dépend de la représentation bi nit ki di am taxawaay bi nit ki di am à l'égard de son peuple di ko mandaté pour mu dem assemblée waaw loolu c'est vrai d'accord donc lii moo nekkoon actualité bi bu leen DJ Lo indi loon noonu la DJ yaa loolu nga leen indil jeex na sa xuus gu metti gi yëpp ji rek nga fi indi waaw dama ko xeeb beneen yoon nga yokk ko voilà donc ñu ngi suñu émission comme ni ma leen ko waxee sunu kaay yi ci sunu Label TV tey ñuy waxtaanee bëru ndaw yi la place donc des enfants handicapés bi nga xam ne c'est une souche quand même de la société qui sont un peu mis à l'écart. tey dama leen yóbbu ba Guinée n'est-ce pas. waaw sànq ba léegi yéen a ngi fecc ci plateau bi ba kenn fecc Sénégal yi fecc rek voilà donc ñu dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy émission sunu kaay yi di waxtaanee bëru ndaw yi donc place bi nga xam ne moom la handicapé yi am monsieur Fall ngay yëngatu ci
éducation physique en tant que professeur et en même temps formateur ci Special Olympique Sénégal mais tey bëggoon naa nga wax ñu tamit qui est considéré comme handicapé. waaw handicap moom dafa yaatu. parce que boo jëlee tey bu ñu la nee diw. handicapé la rek yow da ngay gis physique bi quoi. te alors que ay pàcc yu bëri. am na handicap physique. am na handicap intellectuel. am na handicap social. handicap visuel ay auditif yooyu yëpp ay xeetu handicap la. mais lu ci gën a am solo rek. mooy traitement bi. nañ lañ leen di xoolee ci dëkk bi. ban traitement la ñu am. ci société bi. loolu mooy lu gën a am solo quoi. et à ton avis ban traitement lañ am surtout ndaw yi. en fait gaa am na ay jéego yu nga xamante ne nos gouvernants ñu ngi koy teg. parce que voté nañ fi ay loi. non voté loi moom ay nañ ci. pour la promotion. voté loi pour la promotion des personnes en situation de handicap. en 2010 c'est récemment rek. waaw jagleel leen lépp lu nga xamante ne mooy seen droit mais pour appliquer bi. mooy problème bi bu ma jëlee exemple lu mel ni droit à l'éducation. te y a beaucoup de personnes en situation de handicap yu nga xamante ne mënuñu accéder à l'éducation. te loolu dafa nekk li nga xamante ne lu ñu mën a duut baaraam la. parce que lu avéré la. imaginez bu ma jëlee ci pàcc bi nga xamante ne man ci lay gën a exercer mooy l'handicap intellectuel. cas Special Olympics. les enfants trisomie 21 les enfants autistes entre autres. donc cas yooyu noonu tey dañoo gis ni ki école yu nga xamante ne yu spécialisé wu école publique yu spécialisé wu ci prise en charge. xeetu catégorie sociale boobu noonu benn la ci Sénégal mooy CFD yi ca Grand Yoff. mu jeex biir centre CFD yi nag dafa mel ni mës naa fa dugg mais taxul ñu naan école de. mu ngi noonu. ñaata classe nga fay fekk. pour tout le Sénégal. pour tout le Sénégal te ñun Special Olympics tey yàlla sutural nañu ak suñu góorgóorlu suñu pas-pas suñu gëm-gëm tey on est représenté un peu partout à travers le Sénégal. nekk nañu ci lu ëpp plus de 5 à 6 régions. ñu ngi Ziguinchor ñu ngi Thiès ñu ngi Kolda ñu ngi Saint-Louis ñu ngi Dakar. ñu ngi Kaolack. donc tey ak liggéey bu ñu def ci wàllum sensibilisation ak recrutement. sensibilisation ak recensement ci kaawu handicapés mentaux yi. dafa nekk liggéey bu mucc ayib. donc base de données boobu tey ak nu mu amee importance état bi bu ci sukkandiku woon au moins dina xool fépp fu nga xamante ne tey Special Olympics mu ngi fay yëngu mu samp fa benn école spécialisée yóbbu fa même bu dul école sax mais une classe spécialisée xale yooyu mën a intégrer milieu scolaire bi mën a jàng comme ñëpp. gars yi ñu jàppee leen nag des fois parce que da ngay waxtaan ak nit ñu ne la ñii de du genre jarul ngay sonal sa bopp ci xale yi. voilà. boobu dégg nañ ko ba tàyyi. di leen ignorer quoi en fait. di leen ignorer parce que dañ naan amuñu avenir. amuñu avenir. pour ñoom c'est fini pour ñoom c'est fini pour eux. donc voilà ils sont bons pour la rue dem yolwaan fii dem ñu tooñ fii. alors que non ñu bëri dañuy yolwaan di seen coobaat. xam nga man pour illustrer. ni ki considération boobu amul je vais prendre l'exemple de Jean Itar avec l'enfant loup xale bi nga xamante ne dafa judd mais ay loup ñoo ko yar bi ñu ko àndee ci société bi psychologue yi di ci def ay études ci kaam ñu xam ko ni ñu xamal nit ñi ni ki adduna bi ni ki kii malgré ay loup ñoo ko yar mais il est doté de facultés yu nga xamante ne dina yàgg parce que du doon lu gaaw mais il finira par apprendre donc xale bi quel que soit laagoom boo yàkkamtiwul rek dans la prise en charge rek il apprend waaw step by step ndànk rek ngay demee moom parce que c'est une catégorie spéciale. Mais est-ce qu'ils ont les mêmes besoins tamit d'épanouissement des enfants comme considérés en tout cas sans handicap est-ce que ñoom ñoo bokk maanaam même besoins yi. Ils ont les mêmes besoins. D'autant plus que ñii ils sont encore beaucoup plus émotifs. Ils sont beaucoup plus émotifs encore que ñi nga xamante ne amuñu laago parce que xale yooyu catégorie boobu dañoo ànd ak sincérité. man maa ngi intégré structure bi Special Olympics en 2011
sama première athlète yi ma doon encadré au stade Léopold Sédar Senghor ba léegi sama tour la ñuy jaar. te bi ma paree formation 2014 lañ ma affecté 2014 toog naa presque lu mat 1 an et demi ñëwatuma ci site d'entraînement yi mais taxut ma dindi sama loxo ci Special Olympics lépp li ma gis li mën a lawal structure bi parce que liggéey bu ñuy def la. tey Sénégal bu ñu nee handicap ñëpp yaakaar nañu handicap moteur la ku nekk ci fauteuil roulant wala ku nekk ci ku yor ay béquet wala leneen mais am na catégorie yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi ñu leen di nëbb ñeneen ñi xaw ma ndax dañ leen di rus a génne ñeneen ñi peut-être ci situation bu ñuy nekk seen famille bëgg leen protéger moo tax ñu leen di bàyyi ci kër yi mais ak Special Olympics dañuy inviter la population sénégalaise ñu génnee ñu nekk ci situation boobu nañu génnee xale yi. waaw d'accord yéen a ngi inciter à ce que ñu génnee xale yi d'accord parce que yéen tamit ay cas ngeen lan ngeen di proposer ci période de vacances bii nii. xale yooyu nga xamante ne dañoo am comme ni nga ko wax déficience intellectuelle lan ngeen leen di proposer ci vacances yi. parce que à ce que je comprends xaaru leen état bi ci maanaam seen i ay jéego. voilà foofu tamit je pense que li ngeen di proposer xale yi xaaru leen ci état bi lan ngeen leen di proposer ci beurre bi. en fait comme organisation non gouvernementale lañ. dañuy am ay méga moyens. di jot ay subventions yu ndaw yuy tax ñuy dérouler suñuy activité mais boo xoolee suñuy activité coût bi rek benn activité rek li ngay jot ci subvention bi mënu koo couvrir ñun dañuy maye consultation médicale gratuite ñun dañuy former xale yi ci leadership. mooy ñu nga xamante ne tey yàlla def na peut-être ak encadrement bi dem na ba ñu commencé am autonomie dañ leen di orienter vers les métiers yaa ngi dégg dañuy encadrer xale yi tamit ci wàllum tàggat yaram dañ leen di encadrer donc suñu fonds yooyu noonu permettre ñu mën a def ay activités yu nga xamante ne comme ni ko ñeneen xale yi di bénéficier ay colonies de vacances moonte jéemoon nañ ko am na at bi nga xamante ne dañoo démarrer ci patronage ñu jógee ci patronage bi dem colonie mais patronage kese ça demande des moyens waxatuma la colonie de vacances nga nar a regrouper ay xale minimum en 15 jours voire 21 jours donc ça demande des moyens donc moyens yooyu noonu ci lay profité di lancer appel tous les partenaires yu nga xamante ne ñu ngi yëngu ci secteur boobu les partenaires financiers et techniques bu ñu mënee accompagner ñu nit ñu mën a may xale yooyu noonu tam chance bi nga xamante ne ils vont s'épanouir pendant les vacances. mais est-ce que yéen tamit doo leen dem si maanaam ngeen jublu ci état. parce que li ngeen def nii am na solo. mais ñoom bu ñu leen gisul exemple wala bàyyi leen xel est-ce que yéen tamit il n'est pas temps ngeen dem ci ñoom ak seen projet ak seen lépp après ngeen poser sur la table waxtaan ci. waaw état moom à chaque fois bu ñu ñëwee suñu événement wala suñuy projet. ñun tëjuwuñu ñun dañoo tijjeeku parce que dañoo bëgg ku ñu jàppale ku ñu àndil lu mu néew bëgg nañ état monté day def ay jéego je veux parler par exemple le cas du championnat mondial bi amoon à Abu Dhabi le ministère du sport am na jéego yu mu def Macky Sall tamit recevoir oon na leen waaw parce que Special Olympics bokk na ci kuréel bi nga xamante ne. je pense que Special Olympics lañ doon nañuy wane nii kii ne moom je pense mooy Awa Ndao lii je pense que c'est le projet féminin. Des filles qui jouent au football. dañuy jaxase je pense. Le projet Fusée. Ça s'appelle le projet Fusée. En fait on vise l'inclusion. Donc c'est un football féminin bi nga xamante ne c'est nos athlètes. des Special Olympics. bu ñu nee athlète ñu ko xamul mooy ñi nga xale yi nga xam ne dañoo am laago. voilà déficience ak ay partenaires yi nga xamante ne amuñu benn laago dañ leen di mettre ensemble ñu constituer une équipe. ñu organiser un championnat. tournoi bi nag mu ngi démarré woon mois de mars mu jeex fin mai mais ça a été un grand succès donc genre projet yooyu noonu day tax ñu gën a jëmmal suñuy xale devant la société ñu am benn regard bi nga xamante ne bu positif bi société bi am ci ñoom voilà d'accord mais yéen pas à part les projets yi nga xam ne da ngeen koy am nii ci vacances yi parce que ci vacances yi la ñuy wax vacances su ndaw yi est-ce que amu leen yeneen activités yoo xam te ne peut-être ça va pas vous coûter de l'argent mais mën ngeen ko def ak xale yi waaw pour cet épanouissement activités yi am na activités yu ñuy def parce que ci siège bi ci boppam sax am na fa benn local ci suuf bi nga xamante ne dañ fay dajale ay xale
en l'occurrence Rokhaya moo koy gérer. di dajale xale yi ci suuf di leen jàngal ay activités techniques manuelles. waaw cadre d'épanouissement te dañuy seetaan kaa yi nag parce que léeg-léeg ma ñëw après xale yi ne ma seetaan naa la tata gis naa la tey ci kaa yi ñoom dañuy defaale seen activité mais dañuy seetaan kaa yi xam naa un de ces jours dinañ ñëw ci plateau kaa yi waaw parce que ñoom tamit ay kaa lañ voilà donc ñoo activité yooyu di xale yi di def épanouissement bu mag la leen di jural parce que ñoom dañuy yàkkamti sax ñu ne leen tel jour da ngeen di ñëwaat bu ñu ñëwee ñu ngi laaj bëgg a xam ban bés la ñuy defaat activité ndax yëf yi ñoo leen di neex te boo ñëwee ci béréb bi dañ leen ne xale yi ñoo réaliser lii non da ngay dar sa gémmiñ donc pour te dire combien jugement bi nit ñi di porter jugement bu néfaste boobu nit ñi di porter ci ñoom ni ki ñii boo leen di jéem a jàngal wala boo leen di jéem a teg ci yoon bi da ngay sonal sa bopp nu mu tellement que c'est faux parce que ils apprennent mais le niveau d'apprentissage c'est-à-dire le rythme avec lequel ils apprennent demande de la patience waaw te ñëpp am ñu patience boobu d'ailleurs ci loolu laa lay laajte est-ce que quand même xale yooyu noonu yow mën nañu encadrer parce que tey boo duggee ci biir quartier yi li nga ñu ngi fa xale yaa ngi fa xale yu am laagu xel donc déficient intellectuel yi peut-être tey jii bu ngeen demoon ba démarcher benn collectivité territoriale xale yooyu noonu nekk ci gox boobu mu ne waa ok d'accord naa pour defaral leen benn patronage wala benn colonie pour seen ay vacances est-ce que xale yooyu nit ñu leen mën a encadrer ñu ngi fi ak est-ce que xale yooyu yomb nañu encadrer tamit parce que am na ñu bari ñoo xamante ne ñoom loolu mooy seen problème encadrement bi. en fait yàlla daa def nag ñu nekk kuréel gi nga xamante ne. bon ci départ bi on avait démarré avec quelques techniciens. avec des volontaires. mais tey expertise bu ñu am. ci wàllum tàggatu yaram. ci wàllum pàcc yu bëri. moom mii di toog elle est volontaire chargée de la communication chez nous. nekkuma ko de. waaw nekkuma ko de volontaire. nekkuma ko kenn joxu ko dara mu ñëw ngir yàllaa tax contribuer ci li nga xamante ne pour suñu image ñu mën koo vulgariser un peu partout. waaw donc genre nit ñu nga xamante ne macha allah yàlla defal na leen au moins may na leen tuuti ci xam-xam donc lépp lu ñuy def rek dañ koy def avec professionnalisme. dañ koy def avec professionnalisme. gis nga man en tant que professeur d'éducation physique samay propres élèves yi ma yor dans mon lycée encadré leen yombut. waaw waxatuma laa ki nga xamante ne dafa amee déficience intellectuelle. waaw dafa il est doté d'une intelligence spéciale donc du yomb. mais lépp ci patience bi la. c'est-à-dire l'approche pédagogique et l'approche méthodique doit être une approche bi nga xamante ne inclusive. comprendre daa war a doon une approche inclusive. qui demande beaucoup de patience. donc boo àndee ak patience boobu rek. nga teg ko ci yoon. c'est fini. donc Fatou tu es chargé de la communication. du tout. ñëw leen Marie kaay wuy Fatou mu ngi si la VTV il est chargé de la communication à l'Olympique. Marie kaay wuy Fatou. léegi Marie bu ñëwee. Marie kaay wuy Fatou. bu ñëwee lu mbay la. Penda kaay leen. d'accord ñëw leen mais nag xam nga li suñu particularité. nous tout est bénévolat. chez nous. amul kenn ku ñuy fay. moo tax ñu fay yëngu. c'est important. c'est des gens yu nga xamante ne qui rend service sans rien attendre au retour. c'est important. donc bu mu demee xëy na peut-être li ko animé moo animé sama morom. ba ñun ñëpp ñu ñëw. mais bu amee message bi may lancé ñëpp ñuy intervenir à Special Olympics nañu xam ne ki lu ñuy def nii yàlla rek ñoo ci mën a séentu. mais ku ci ñëw juste parce que dafa am leneen li ngay séentu ci wàllum lu ñu lay jëriñ yow. en fait amaana mën nga ko am. mais du loolu mooy cëslaay bi. cëslaay bi mooy def ngir yàllaa tax. parce que ay nit ñu ngi jël seen xaalis seen alal seen doole def ngir yàllaa tax. consultation yi ñuy def dans les régions rek c'est à coût de millions benn déplacement bu ne ay millions xaalis bu takku la. mais ay bonne volonté ay partenaires yu nekk ci clinique yi SOS médecin si suñu partenaires yi la bokk ci volet sanitaire ay jeunes médecins yu nekk biir Dakar épouser la cause di ñëw di joxe seeni doole ak seeni xam-xam gratuitement. gratuitement d'accord donc DJ Lo yow di nga def action gratuitement.
ah mais bien sûr. di jëlu mosuma laa gis nga def accès. di fàttali leen toujours rek ñu ngi ci cas yi donc bëru ndaw yi tey ñu doon xoolal mooy place su xale yi nga xam ne dañoo am laago ci biir vacances yooyu noonu parce que jot naa dugg ci biir yenn colonie yu am wala yenn patronage yu am mais gisuma si benn boo xamante ne rek jël na gis naa ci benn xale bu am laago muy physique muy intellectuel donc ça veut dire que d'une part ñoom kenn boolewu leen ci vacances yooyu noonu nga xam ne te ay xale lañ dañoo am seen i ay droit nag comme ni ñuy wax seen i ak yelleef voilà donc ñu gis ne aussi nag am na ay stars yoo xamante ne nee nañ ay déficients intellectuels lañ waaw ay stars yoo xamante ne nee nañ ay déficients intellectuels lañ mais bëri na Sénégal ñun spécial olympique rek am nañ lu mat fukki stars voilà donc da ngay teg sa baaraam foofu ay médaillés d'or ci Jeux mondiaux yi nga xamante ne adduna bi yëpp dinañ représenté foofu. c'est vrai léegi nag dañuy teg foofu suñu baaraam dem yëngaliwaat suñu mbagg dellu si waat xuus ci li nga xamante ne mooy stars yi parce que am na ay stars de football yu mag au niveau international yoo xamante ne nee nañ ay déficients intellectuels lañ ay handicapés intellectuels lañ. di jëlu xamoon nga lool. yow li nga xam bëriwul. c'est quelle étude qui finit par si tu veux pas faut me libérer boobu de yéen a ko moom waaye nag xale yi ngeen di toog naan da ngeen leen étudier jëmale déwén joxe leen guro gi fa sama si paat. nga wax ko célibataire yi. yow doo célibataire. mukk xalaatuma ko jóge naa ci bu yàgg. bu yàgg de. Kambé doxut. kaw célibataire bi doxut. bu marié bee dox. waaw ayca jigéen Modou dégg ngeen ko bu baax donc toujours ñu ngi suñu émission sunu kaay yi tey ñuy waxtaanee bëru ndaw yi donc place su xale handicapé yi nga xam te ne c'est une souche comme ni ma ko waxee sànq un peu mis à l'écart par rapport à la société donte ne nag dañoo am ay àq ak yelleef comme xale yëpp sànq ñu doon wax ne am nañ ay stars yoo xamante ne au niveau international sont des stars connues mais qui sont quand même considérés comme ñoo xamante ne dañoo am laago xel. sànq nag nee nga spécial olympique moom ay stars lañu am. non am nañu ay stars. waaw ay stars lañu am. imagine on est champion du monde. en natation. defal benn. da ngay lim benn. da nga koy defaral benn comme moom nu muy def. nekk ay champion du monde. athlétisme. ci yenn épreuve yi. am nañu lu mot ñett ba ñeenti médailles. loolu boo ko tegee lu toll fii depuis 10 ans en arrière. voire même 15 ans en arrière. da ngay gis ni maanaam spécial olympique lu mu am ni ci médaille pour au nom du Sénégal dafa dépasser tout le monde. donc taxawaay boobu tax na ba ministre bi conscient des enjeux ministre du sport. chaque fois bu ñu xasee ba jublu ci championnat yooyu rek. Jeux mondiaux yi rek. dana taxaw am taxawaay bu muy taxaw di ñu accompagner. te loolu ñu ngi koy rafetlu. xeebuñu lu muy def. waaye ñu ngi koy ñaan mu gën a yokk loxo. gën a yokk loxoom. d'accord léegi ñu ñëw ci stars yi nga xamante ne au niveau international quand même ce sont des déficients intellectuels mais ay stars lañu nag. ay stars yu mag. waaw ay stars yu mag damay dégg rek ñuy wax quoi. waaw léegi loo dégg. damay dégg ñuy wax xam nga gars yi moom dañuy dégg rek après dinañ xuus xoolal du li nga xamante ne man personnellement vérifié naa ko. waaw mais dégg naa bon ñuy wax benn joueur équipe nationale France bu mag a mag ñu ne c'est un cas d'autisme léger. waaw d'ailleurs c'est le poumon de l'équipe. waaw N'Golo Kanté. waaw. je pense que aussi nee nañ Messi. ay Messi bon. mais nag c'est des choses à vérifier nag. à revérifier boo koy wax nag. nga wax ko avec des. dégg naa balaa ñuy jësee mais kaala quand même juste pour dire parce que bu fekkante ne nag dañoo xool un peu l'histoire de Messi quand même parce que xam nañ ci tuuti je pense que bi ko parent di jëlee Brésil di ko njëkk a indi en Espagne. Real Madrid la ko proposé woon. ñoom ils ont dit que ils n'ont pas le temps faj kenn di ko faj. amuñ jotam quoi donc c'est là moo tax mu dem Barça téye ko et raison pour laquelle moom mu ne woon du mës a donc dem voilà jóge Barça dem Real du mës a dem Real parce que au début ñoom dañ ko refusé woon comme quoi que nag nit doo ko xeeb
doo ko xeeb donc suñu voilà suñu xale yi tamit c'est pour dire que rek am nañ ay xale yoo xamante ne exemple la tey jii buñ leen accompagner woon xëy na accompagne chance bi nga xam ne may nañ ko de l'autre côté Missy buñ ko mayoon suñu xale yi nga xamante ne ñu ngi fii ay sénégalais lañ mais am nañ ay compétences mais amuñu accompagnement xëy na dinañ bokk ci équipe nationale Sénégal bi pourquoi pas parce que gis nga nit boo munti gis rek am na ay dispositions yu nga xamante ne dafa judduwaale ak moom mais nag il faut nga développer ko pour développer ko c'est à travers une prise en charge mu nekk prise en charge bi nga xamante ne day tënku ci ay objectifs yu leer nga def ko sur une durée bien déterminée je veux parler de la planification waaw donc plus ngay évoluer plus ngay gis ni ki étape bu mu newoon jóge na fa plus ngay évoluer plus ngay gis ni étape bu ñu newoon jóge na fa ñun am nañu ay athlètes yu nga xamante ne bu ñuy ñëw dañ leen boot dañuy ñëw spécial rek pour la première fois dañ leen boot tey ñu ngi daw dañ leen boot parce que mënuñu woon dox voilà bu ñuy dox tamit fii benn 30 mètres rek mën na fa def temps bi nga xamante ne bu jéggi dayo mais ñu ñëw ak tàggat yaram bi ba ñoom ñu commencé trouver engouement par rapport ak activités yi ñu leen di proposer xale yi di yëngu boobu nag da leen di jox wér gu yaram physiquement dañuy am intégrité physique bu mucc ayib xale yi dañuy développer ay capacités yu extraordinaire waaw ba tax na bu prise en charge bi jaaroon yoon normalement ñu am moyens yi ak outils nécessaires yi stratégie yi ñàkkuñu ko parce que bëri na ay spécialistes au Sénégal sur le handicap yu nga xamante ne tey ñu ngi def ay études mais ñeneen ñoo koy njëriñu boo xoolee suñu dëkkuwaay yi suñu mbokk yi nekk ci sous-région ñun lu ñu def comme politique rek ñoom dañuy ñëw dem jël appliquer ñoom ñu dem ñun ñu jël ranger ci biir waaye te ñun ñoo ko xalaat kon boog tey bu ñu defee moyens yi ak lépp lu ci war a disposition maanaam ñu jël leen déjà boole leen ci biir société bi ci biir boole boobu sax léegi commencé na tuuti au niveau des édifices publics tey boo demee ci yenn services yi da ngay gis ñu aménager leen benn partie bi nga xam ne pour ñu am fauteuil ñu mën a accéder waaw accès bi d'abord ñu ngi ciy def jéego mais nag prise en charge bi en tant que tel selon les besoins mais loolu tamit ñun dañuy inviter parents yi nga xamante ne tey yor nañu ay xale yu nekk ci situation boobu ñu mun a porter le plaidoyer xam nga au niveau du gouvernement pour ñu d'ailleurs lan mooy responsabilité parents yi parce que parent bi tey mooy suñu partenaire premier ak nu mu munti demee yow tey nga nekk parent boo adhéré wul à la philosophie et à la vision des Special Olympiques gisoo ci sa bopp doo andi sa doom donc kooku noonu il faut mu nekk ki nga xamante ne dafay adhéré ci politique bi ñun maanaam ci lu ñuy liggéey jéego yu ñu nekk di teg di dimbale xale yooyu noonu di dimbale les enfants à intelligence spéciale di leen dimbale mais est-ce que jotul tamit parent bi nga xamante ne moom moo am xale bi nga xam ne moo am handicap muy physique muy intellectuel moom mu njëkk a jóg offrir li nga xamante ne moom mooy besoin wu xale bi dans le cadre de l'épanouissement génn ak moom di doxantu génn ak moom di ko yóbbu dans les classes publiques fi xale yi di fowee et je comprends parce que des fois da ngay gis parents yoo xamante ne dañuy teel loolu maanaam ànd ak seen benn doom boo xamante ne comme ni ñu koy waxee doom normal la moo leen di gënal ànd ak ki nga xamante ne dafa am laa parce que xëy na mu ngi naan daf may sonal daf may lii daf may lay donc est-ce que jotul aussi complexe boobu di jëlu voilà complexe bi ci la mais dama jàpp ni ki peut-être tolluwaay la rek ci nit ki waaye boo xamee ni ki ñoo bokk mennum juddu ñoo bokk benn dayo ci kanamu suñu borom kon quel que soit restriction yu nit ki judduwaale da nga ko war a jox gëddëm. da nga ko war a jox gëddëm. bu nekkee xale nga xam ne daa war a foo comme ñëpp doom la comme ni ñu koy waxee. doom la donc parents yi ñun bu ñu amee appel bu ñu leen di lancer. dañ leen di inviter ñu ñëw ñu xool. ñu ñëw rek xool. ñu mës a ñëw yëpp. kenn dematu ñëpp a ngi toog voilà mais lan mooy conséquence tey monsieur Fall ci xale bi nga xamante ne moo am laago mu gis ne dañ koo xaw a beddi muy mun na nekk ci famille am mun na nekk dans son quartier
xale yi di def dara luñ ko ci boole tu vois parce que ça arrive. nga ñëw ñu ne la ay demal toog fee. la plupart aussi parents yi sa parents yi njëkk ñoo ko rek njëkk a rejeté ci biir société ci biir kër yi. ñoo ko njëkk a rejeté maanaam concerné wuñu ko. boolewuñ ko si lekk na lekkul seen yoon ne ko ci tëdd na tëddul seen yoon ne ko ci. tu vois dañ koy rejeté moom foo na foo seen yoon ne ko ci maanaam intéressé wuñu ko daal bokkul ci société bokkul ci kër yi bokkul ci famille dañ ko rejeté la plupart genre yooyu noonu dañ koy subir ci kër yi. lan mooy conséquence bi xale yooyu noonu. pour illustrer conséquences yooyu rek. Special Olympics ci anam yooyu la juddoo. en fait structure bi mu ngi juddu ci benn famille bi nga xamante ne adduna bi ñëpp a leen xam la famille Kennedy. ci biir famille bi dafa am une sœur. ñi nga xamante ne je pense que ñu ngi woon fii photo bi quand même. waaye dafa am une sœur bi nga xamante ne ci situation boobu la newoon dañ koy beddi famille bi bu amoon sa gan dañ koy lakk. benn sœuram révolté wu. ci traitement bu ñu koy accordé noonu. ah mais xale yaa ngi fecc de. xoolal loolu mu ngi la fondatrice mu ngi tudd Eunice Shriver Kennedy waaw. moom moo créé en 1968 structure bi donc pour te dire isolement. je pense que photo bi ñuy gis au fond c'est les Jeux mondiaux. ouais c'est les Jeux mondiaux ouais c'était les Jeux mondiaux. mondiaux bien africains Abu Dhabi la. Abu Dhabi la d'accord Jeux mondiaux Abu Dhabi la. ok donc da ngay gis situation bu dee beddi boobu ñu koy def. da koy traumatiser. day traumatiser xale bi. du toog ak kenn. il reste dans son coin. du waxtaan ak kenn. parce que day sentir ne stress boobu noonu. stress ci baaxul ci nit. loolu rek mun na ko jural ay conséquences ci wér gu yaramam sax. doom daal doom la. doom la boo amul moyen boo gisee ndimbal jëlal mais doom xamoo ban moo lay njëriñ. xamoo ban moo lay njëriñ tey suñu athlètes yi. ay star lañu ci seen quartier yi. parce que dañoo yëg avion dem Jeux mondiaux ñu génnee leen télé ñu ñibbisi ak seen médaille Macky Sall recevoir leen ministre bi recevoir leen. man mënumaa gis Macky Sall. te moo signé sama décret. mënuma koo gis. kon boog pour te dire que. te ñoom gis nañu ko. ay star lañ. donc Special Olympics maa ngi leen di jaajëfal ci liggéey taxawaay gi ñu am nii ci wàllum handicapé yi. rawatina ñu nga xamante ne pàcc boobu noonu ñuy toppatoo ñoom. moo gën a nekk ci. xam nga ci biir handicap sax dafa nekk pàcc bi nga xam dañ ko beddi. tey bu ñuy wax handisport. doo sa bët du mës a neex ba nga gis. athlète déficient mental bi participer ci handisport. bokkuñu ca. maanaam ñoom physique bi rek la ñuy xool. ñoom physique bi moo leen intéressé. kii waaw. les handicapés moteurs. ñooñu la ñuy jël. quel que soit laago bi fu mu munti féetoo ñoom ñooñu la ñuy jël. ñun nag dañoo ñëw ne déedéet. ñii ci lañ bokk. ñu récupérer leen. di leen encadrer. di leen proposer ay variété d'activités. ñun dañuy def consultation médicale annuelle. di ko may ci suñu structure yi un peu partout selon le besoin. dañuy maye programme d'entraînement. dañuy may xale yi ay formation. yaa ngi dégg dañuy former suñu coach yi. dañ leen di may tamit ay formation ay opportunités yu nga xamante ne. ci cadre partenariat ak fédération yi ñuy jokkalanteel yu ñuy doxalanteel. ñooñuy may formation ñu ne am nañu formation ci wàllu bii mun ngeen ñu yónnee kenn Special Olympique dox ba lijjanti loolu. di jaajëfal encore suñu directrice nationale bi Raja ak tout le conseil d'administration. ñu nga xamante ne c'est des hommes c'est des hommes d'ombre boole ñu dara ak wax ju bari. mais lépp lu nga xamante ne ñu nga xamante ne ñoo nekk au niveau de la base di liggéey lépp lu ñu leen remonter comme information lu mën a yokk suñu liggéey rek gën ko rendre efficace ñoom ñu ngi ciy dox di ci yëngu. j'espère que si biir liggéey boobu noonu ngeen di yëngatu lépp loo xamante ne intérêt xale yi la yéen a ngi koy yóbbu ci côté xale yi parce que dinañ fi gis ay sociétés ay association yoo xamante ne dinañ yëngatu ci dara di jëlu ñu jox leen xaalis koppar fu muy mujjee ay xuloo lay jur diggante ñi nekk si tutelle bi parce que xaalis bi fan la jaar dugg na fi génn fi j'espère que du cas Special Olympics ñun néew ñu ci loolu parce que amuñu ko. te doxalewu leen ci cas yooyu. non parce que non lu mu wax d'après ça lu mu wax ni booy ñëw foofu di seen
lijjanti dara xanaa mu fekk la si waaye doo ko fekk xam nga ku ñëw ci loolu kay moom doo xam nga ku ñëw ci loolu kay moom dara du si te fekk waaw xanaa mu fekk la waaye doo fekk bu dee xaalis moo la tax a jóg xanaa nga yow nga jëndee xaalis waaye doo am benn xaalis parce que xamu ko xaalis xam nga ko am concept noonu ba ngay dugg si moom dafa leer d'accord léegi nag ñu ngi suñu njeexantalu émission mais balaa loolu bëggoon naa aussi nga wax ñu ci vacances xale yi man surtout handicapés yi lan moo ci rôle collectivité territoriale yi en fait xam nga décentralisation bi sax ba léegi man ci sama gis-gis la politique de décentralisation bi dafa dese entrer en vigueur tey da ngay gis ay collectivités yu nga xamante ne amuñu moyen d'accord découpage bi dañ ko def mais collectivité bi amul moyen amul benn source de revenu bi nga xamante ne bi war a mën a tax mu doxal moom sax ay programmes sociaux yu mën a njëriñ askan wi comprendre donc kooku nga xamante ne amul lu doy boo ñëwee dimbal tamit selon ses moyens la mën a dimbali selon lu mu yor loolu la mën a dimbali mais nag nañu gën a dugal seen loxo parce que ñun tey benn pàcc lañu ci seeni territoire ci seeni responsabilité ñoom collectivité yi donc ku ci mën a def ngir yàllaa tax rek nga def ko ñun suñuy activité bu ñu koy waajal dañ koy lancer canaux yu ñu mën a jaar pour visibilité bi ak propagande bi dañ koy def ku ñu fekk si xayru mais dinañ def ay correspondance dinañu préparer suñu lépp waaw mais est-ce que ci kaw woote boobu noonu balaa ñuy jeexal parce que léegi suñu temps bi jeex est-ce que nit ñi dinañ leen wuyu si financièrement parce que nee nga association ngeen à but non lucratif lépp lu ngeen di defaral xale yi da ngeen leen koy defaral gratuitement tey jii nga ne bu ngeen amee événement da ngeen di lancer est-ce que mun nga ñu jox pourcentage bi nga xamante ne nit ñi dinañ leen répondre et favorablement par rapport ak cette demande en fait man je suis dans le cadre de la formation et je milite pas dans le conseil d'administration. Conseil d'administration bi ñoom ñooy gérer fonds yi ci biir conseil d'administration. Pour te dire man je me rappelle une année ma naroon dem recensement à Kolda. ma recensé Kolda recensé Ziguinchor recensé Bignona recensé Sédhiou même bu dee installé guñu mais def nañu recensement bi am nañu base de données. mais kon da nga bàyyi woon Fatick dëkku Macky. non boobu fekk affecté guñu ma Fatick. boobu fekk d'accord pour man da ngaa bàyyi woon dëkku Macky dem dëkku Fatick c'est recensé Fatick site bi mu ngi doon dox. d'accord Fatick site bi mu ngi doon dox mais bon ay Covid bi bu mu egsee bien avant Covid bi amoon na ay kii yu ndaw xam nga. war nañ ko moo freiné woon affaire bi moo tax mais nag ñun nañ ko relancer. di ngeen ko relancer waat incha allah donc moyen maanaam. méthode bi pour décaisser bi c'est tellement transparent et permettrewul kenn mu njëriñu ci loolu te du sa xaalis waaw xaalisu xale yi la dërëm bu fa mënti dugg aussi xaalisu xale yi la partenaires yi donc pour te dire que man maîtriser wu ma loolu parce que du sama domaine du sa domaine formation bi xam naa ci lenn ci parents yi am na ci ay bonne volonté yu nga xamante ne tey dañ ciy def seen alal bu bëri sax ci parents xale yi épouser la cause parce que ñoom gis nañ ci njëriñ. am na ñeneen ñu nga xamante ne laalewuñu ak leen mais dañuy gis action yu ñuy teg ñu ñëw fekk suñu même bu dee mbuusu ndox la sax ñun tuutiwul suñu bët donc xeebuñu dara waaw d'accord léegi nag ñu ngi suñu njeexantalu émission mais en tout cas xale yi bëgg nañ fecc ñoom ñooy fecc noonu si ginnaaw ñu ngi wane ay star lañ gannaaw la ay star lañ voilà donc c'était juste ñu doon waxtaanee beurre bi semaine bi ñu jagleel ko lépp li nga xamante ne dafa laal xale yi ñu ngi si vacances yi ñu gis ne nag handicapé yi quel que soit handicap des fois dañ leen di fàtte duñ leen boole ci li nga xamante ne mooy ndaw yi ñu leen di rappeler rek ne ñoom tamit ci lañ bokk te dañoo am le besoin d'épanouissement ay xale lañ dañoo war a kaf foo di ree ñuy lancer en tout cas un message à ñëpp ñi nga xamante ne rek dañuy organiser ay colonies patronage et autres ñu leen di bàyyi xel di jëlu lan mooy sa coup de gueule balaa wala résultat yi nañ génne résultat yi ñu xam Sénégal oui ma boobu daal mooy sa coup nañ génne résultat yi wax bi jàmm na ñooy ku nekk xam nga fi nga féetee nga dem sa yoon te ñu bàyyi ñoo tendance yi mais léegi naa vendredi lépp leer de waaw mais le problème ànd ak tey tendance day gën tey sànq nii maa gis beneen tendance suba nga gisaat beneen tendance démb beneen tendance moo gën balaa yooyu noonu
nañu génnee résultat bi ku nekk xam fi nga féetee ku nekk dem sa yoon. ñu xam ndax cohabitation lay doon wala location lay doon wala hébergement. parce que lu ne dégg nañ ko si affaire cohabitation xel xalaatu ko. waaw yéen nañ dootul cohabitation mais hébergement lay doon. waa léegi nañu leeral mbir mi rek. moo tax gis nga man je me dis gis nga buñ la dënkee. ja xamal ni dënk la. doxalal pour ñëpp gis ci seen bopp. dëgg la. tey li leen arrivé peut-être je me dirais que ñoom ñoo ko teg seen bopp. ils ont tous les moyens pour travailler au nom du peuple sénégalais. pour li mën a ñàkk. mais li jot a am ci élection yi nii si le peuple s'est exprimé. le peuple s'est exprimé mais Sénégal jàmm rek a fi xëj. yal na yàlla def jàmm. amiin waaw yal na yàlla def jàmm. profité ci tàgguwaale monsieur Fall ci kaw jàmm jooju noonu. waaw ci jàmm nag ci la lépp xëj. bu ñu talee bay encadré bay am ay projet daa fekk jàmmaa am. waaye jàmm bu amut yaa ngi xool fi ngay dugal rawale sa bakkan. donc ci loolu noonu ma remercier Fatou remercier Didier Lou di remercier waa Spécial Olympique Sénégal. bu dul dara sa tey am na lu ñu def ci sama formation man waa Spécial Olympique Sénégal am na lu ñu def ci sama formation du conseil d'administration jusqu'au dernier athlète le tout petit le young athlète équipe bi nekk ci derrière athlètes yi yëpp maa ngi leen di remercier di leen jaajëfal parce que c'est des bonnes volontaires ñoo fa ne des gens yu nga xamante ne ñu ngi ci naaj bi ñu ngi yendalu falaanaluñu ñu ngi di xeex d'arrache-pied pour dimbali donc nag ku mu dimbal jaral loolu rek boo ko jaajëfalul rek bu ko ŋàññi donc maa ngi leen di jaajëfal ñëpp quoi équipe spéciale olympique bi daal maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. boo limee juum de tey nga jëm lim ma ñemewu maa lim bu ma limee juum. voilà donc feeñ image bi ci ginnaaw je pense que c'est parlant parce que ñu ngi wone ki nga xamante ne moom mooy Alkali di champion équitation médaille d'or lu mësta am Sénégal champion du monde d'équitation mooy dawal fas xam naa xamalu équitation ba ñu di dawal fas est-ce que xam nga ne PDG laa lay boole chargé de la communication moom moo la PDG laa la boole moom ba ma boole moom daf may ne xam nga lu tax PDG laa lay boole de cause bi ci boppam moom da ko chargé de la communication Didier Lou man je t'invite nga ñëw nga xool man amul problème man mun naa ñëw xool parce que tamit ñun on veut des animateurs de renom moom elle est chargée de la communication non elle est conseillère voilà commissaire de la communication PDG laa lay boole après on fait plateau donc de sunu kaay yi si sunu Label TV doon fii ki nga xamante ne mooy animatrice donc vous avez devant vous l'animatrice Fatou Sène invité woon ki nga xam ne moom mooy monsieur Fall di prof d'EPS ak chargé de la formation au niveau de Spécial Olympiques ñu doon waxtaanee li nga xam ne mooy mbëru ndaw yi la place des enfants handicapés surtout que ñu remarqué ne ñu bëri dañ leen di bàyyi en rade tey loolu moo nekkoon cas bi ñu leen di indi ñu leen di jaajëfal bu baax di jëlu doo tàggul naa la di leen di jox donc dig daje demain à la même heure ñu xuusaat toujours rek donc ci li nga xamante ne moom mooy vacances xale yi di ñaax parents yi ñu attentif bàyyi xel ci seen doom yi surtout par rapport aux plages te ngeen boole xale yi nga xamante ne ñoo am handicap aussi bu mu mënti doon ay doom lañu donc ñoom it dañoo besoin d'épanouissement ñu leen di ñaax ngeen leen di boole seen i activité ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje suba 10h ba 11h incha allah.